démb dama koy sànni xeer benn xale dafa yor benn photo. ne ma Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye ma ne ko d'accord ma ne ko Sonko mooy Sonko te Diomaye mooy Diomaye. waaye nag ji nga Diomaye amul maas. amul maas. ma ne ko Sonko est grand mais Diomaye n'est pas petit. waaw ndax Diomaye nit la bi nga xam ne nit ku am yitte la maanaam c'est rare de voir un intellectuel de la trempe de Bassirou Diomaye Faye c'est très rare. nit la bi nga xam ne kii ku bëgg xam-xam la soo duggee néegam lalam yëpp ay livre nga fay fekk maanaam lalam bi yëpp ay livre nga fay fekk. chaque instant mu ngi gëstu. yor ay kayam di def ay notes di bind di wax ay xalaatam di andi ay xalaat yu bees Sénégal loolu lu jafe la waaye nit ku maandu nit Diomaye wax dëgg yàlla lu jafee gis la damay leen benn anecdote Diomaye di nga Cap Manuel ak kaso yëpp dañoo tàmm néeg yi des fois day am problème mu ndox. néeg yi dafa am ay toilettes incorporées dañuy teg siwo di rootaale ndox yi léeg-léeg am na yenn néeg yi nga xam ne dafay am sa loolu rëbës day am ay kaña yi nga xam ne day nekk si égout yi. bu ndox du sotteeku chaque instant ci es bi des fois kaña mën na dugg ba ñëw dugg ci biir néeg bi. c'est vrai que des fois gars yi ñuy bàyyi sax yenn robinet yi toute la nuit muy xel yi. toute la journée dafay xel yi maanaam yàq ndox bu nekk ci kaso yi moom vraiment lu extraordinaire la mais Diomaye saa yu duggee sa néeg dégg sa douche ndox di sotteeku su la nuyoo balaa muy toog li muy njëkk def mooy dem ubbi douche bi pour xool ndax siwo bi dafa fees. bu feesee da koy fay pour yàqanal état bi ndox. d'accord maanaam lii lu extraordinaire la maanaam nit la bi nga xam ne son sens de la responsabilité même dans les liens de la détention daf koy exercer di ko manifester. d'accord mais da nga may ma dugal foofu ndax gis nañu Jean-Paul Diaz. def benn sortie ci Barthélémy ci Bassirou Diomaye Faye plutôt. nee na koo xam ne mënul gérer benn secteur. attanul réew mi c'est-à-dire yëkk na ko lu mel ni xamee. waaw Jean-Paul Diaz est dans son rôle. oui. tu sais état nguur guy waaj a jeex ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci bànneexu di ci xéwalu dañuy mel dañuy jafur. xam nga li ñuy wax dëmm bu jafur dañuy mel dañuy jafur maanaam dañuy jaaxle jommi dañuy toog di tirer sur n'importe qui ndaxte dañoo gis ni la fin de règne de Macky Sall égale sama mise en chômage man. maanaam Jean-Paul Diaz la bi nga xam ne su Macky Sall daanoo amatul liggéey donc kon kooku il est si benn instinct de survie lay développé moo tax su muy jéem a attaqué ñëpp ñu mu jàpp ni kii il menace teraanga bi nga xam moom laa nekk di jot. donc bu dee xam-xam la. Bassirou Diomaye Faye moo ëpp xam-xam Macky Sall bu dee xam-xam la ñuy wax. bu dee culture Bassirou moo ëpp culture Macky Sall bu dee jub Bassirou Diomaye moo gën a jub Macky Sall. bu dee ragal yàlla Bassirou Diomaye moo gën a ragal yàlla Macky Sall bu dee libre pour mën a opérer les vrais changements de ce pays Bassirou Diomaye est un homme très libre bokkut ak Macky nga xam ne dañ koo tënk jeng ko ma nga xam ne moomul boppam. Macky bëri na lu mu signé li nga xam ne du coobareem te du xalaatam dañ ko forcer. donc loolu day moo ne absence de liberté du président Macky Sall. donc kon à tous les égards à toutes les échelles Bassirou Diomaye du moromu président Macky Sall wax dëgg yàlla loolu moom man dama jàpp ne wax ju yàqu la gëm naa nag ni Jean-Paul Diaz. xalaatam lay wax rek ceebam. lay xalaat ni nartu tooy bu Macky Sall daanoo muy jéem a xool nu mu sànnee xeer. waaye gis nga yàlla. daf ñu jàngoon ci alxuraan nañu qulillahumma maalikal mulk mu ne tuutil mulk man tashaa wa tanziul mulk man tashaa mu ne wa tuizzu man tashaa wa tuzillu man tashaa mu ne bi yaddikal xayr innaka laa kulli shay'in qadir di nga yàlla ku mu namal ne kii naa ko jox nguur bu àdduna bi yëpp man koo woon di yuuxu wallaahi dina yor nguur gi waaye ku yàlla namal tamit ni kii nguur du tegu ci loxam bu ñëpp àndandoo man koo bugg ko jox nguur bi ils vont pas réussir ndax yàlla réellement moom moo nekk aux commandes dara gënul andi coon nag doomu aadama ku bëgg uteeki yàlla ci bëgg-bëggam. waaw man vraiment dama jàpp ni dañuy agité wu kese man dama gëm ni ce sont les rats du pouvoir ñoo nar a génn ce sera pas le serein. naam ñeen ñu génn di ŋàññ déjà waxoon nañu fi Bassirou Diomaye islamiste la. waxoon nañu fi ni ibaadu la gëmul sëriñ yi. wax nañu sikkima mi nangam ak nangam. lii yëpp waxi dof yooyu yëpp dina gën a yokk. ndax plus ñuy avancer di jege échéance bi plus tiitaange bi di gën a yokk
plus sos yi di gën a rëy. waaye ji nga askan bi dañoo yeewu te xam nañ li xew. D'accord. askan bi pare na yàgg na. D'accord. on attend juste le bon moment. pour sanctionner. et donner notre opinion et loolu vote moo koy def. D'accord. yàlla ñu si yàlla yóbbu si jàmm incha allah. amiin yaa rabbi professeur. dinañ ñëw sax ci choix bi nga xam ne porté nga ko ci Bassirou Diomaye Faye mais avant loolu. dañuy jubali Diamniadio ca dialogue bi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall daal dina koy woote. ce premier aperçu laataa ñuy ñëw ci détails yi. naka nga gisee dialogue bi. waaw man de su ma waxee sama aqulay taala ba léegi xooluma daray dialogue bi. ndax man dialogue bi xam naa ni mënuma andil information bu bees. j'ai une bonne lecture de ce que veut le président Macky Sall. comme. président Macky Sall. ba mu woowee médias yi 4 médias dafa bëgg a wax ak waa Sénégal. pour quelqu'un qui sait lire entre les lignes di nga comprendre ni président Macky Sall bi il est dans le dilatoire il veut pas organiser d'élection ci biir février ni ci biir mars. il cherche à avoir une date d'élection après le 2 avril. donc lii moom soo dégloo waxam jarul sax di nga xam ne kii li la bëgg. d'accord nga déggaale si leen ñetti mbir. di nga dégg ni waa jii kat di wax commencé na ut prox ndoolu article 36 ci constitution commencé tul naan alinéa nangam ak alinéa nangam alinéa 2 bi am na ay juristes yu wax nangam ak nangam nga xam ne déjà mu ngi signalé fan la bëgg dem. muy ñaar ñett bi nga gis ni y a une certaine société civile chaque fois dañuy wax ne Sénégal dina metti defar. Sénégal dëkk bu épuisant la il est épuisant dund au Sénégal dafa metti parce que dafa am ñetti acteurs yi nga xam ne acteurs yi presque lépp luy changer di évoluer ci dëkk yu am solo yi ñetti ñi ñoo koy porté. te au Sénégal ñetti ñi ils ne rendent pas service ñun néew ñoo si nekk de bonne foi ñun néew ñoo siy jëf ngir intérêt réew mi l'écrasante majorité seen intérêt bopp seen ay teranga et des fois même contre réew mi la ñuy jëfee. ñetti acteurs yooyu benn bi c'est la société civile. benn bi c'est la classe politique benn bi c'est la classe maraboutique. li nga ñetti ñii. dëkk bu jag bu nekk ñetti ñii dañoo am synergie àndandoo bëgg dëkk bi baax ñuy xalaatandoo di yëkkatandoo di daalandoo et dëkk yooyu dafay baax. d'accord waaye suy dëkk bii ñetti ñii ñun ñoo ñu andil jafe-jafe yoo ñu soxal. dans la société civile tu verras des gens yi xam ne dañu commencé bëgg légitimer ni oui élection mënul am mars. man dégg naa fa yu bëri ñi nga xam ne élection mënul am mars. élection même avril mënul am il faut ñu yóbbu ko mai wala juin. donc nga xam ni kon loolu président Macky Sall bëtam foofu la ko teg. d'accord waaye yemu ci. président Macky Sall fi mu teg bëtam mooy comment faire pour que conseil constitutionnel instant bu mu war a organiser constater la vacance du pouvoir. naka lay jëlee li des ci pouvoir bi dénk ko le président Macky Sall mu continuer doxal ba élection am. mu def passation c'est ce que vise Macky Sall. Macky li la bëgg. seulement nag dem ba 15 décembre ëpp na instant Macky instant il n'ose plus. bëggoon na ko nag mais instant il n'ose plus parce que la communauté internationale bàyyiwuñu ko. gars yi ñu ngi ko xoj ñu ngi wax ak moom ñu ngi koy xëpp ñu ngi koy clash dans les médias et soo seetloo sax discours Macky Sall boobu da ngay yëg ne Macky am na lu ko métti ci nu ko nit ñi wili pandee bitim réew. xam nga kon da ngay comprendre ni Macky respecté wul waa Sénégal te fayal waa réew mi. Macky image am à l'international kese ko ñor bañ na ko man en 12 ans laa dégg Macky Sall bay passé pour la première fois il a dénoncé ne je dénonce ni gars yi defee une campagne de dénigrement à l'international def ay marché fu ne nan damay dictature damay reyaate je le dénonce nga xam ne nag Macky kon yëg na ni il a perdu le pouvoir. ndax Macky n'a jamais rien dénoncé Macky chaque fois lu am mu ngi xool day mattu sax. di xool comment je vais le régler comment je vais mater comment nan laay toroxalee waaye bu Macky demee bay dénoncer nga xam ne Macky est redevenu citoyen. Macky instant loolu c'est un fait. léegi nag. c'est trop tard quand même. il est trop tard Macky instant moom demam ñaaw na pare man dama bokk suñu gëm ni yàlla bëggalu ko yiw. Macky Sall il a fait tellement de mal yàlla bëggalu ko yiw ndax Macky bu duggul woon ci tappale yi mu nekk nii jéem a ajandi élection bi rek naan damay def nangam ak nangam. amaana mënoon na am sax Macky na am fin bu rafet. ndax Macky naroon na organiser élection pour la première fois un président bokkul il aurait démontré à la face du monde que c'est un grand démocrate il est ouvert il a été respectueux des principes démocratiques et su boobaa naroon na am benn aura internationale bi nga xam ne wax dëgg yàlla mënoon na ko jëriñ. waaye gis nga soxor moo baaxul ci nga di ko soxor dina def ba jamono bi nga xam dina kon ne def di yàqal boppam te xamu ko te lii yëpp. ñàkk yërmande moo koy yóbbu. Macky loolu moo ko yóbbu situation bi. d'accord mais bëri na tamit ñi wax ay analystes. naan conférence de presse bi mu mujjee def. c'est-à-dire ba muy wax Sénégal taxul woon may wax
mais à l'international pour ragg deram. Macky toujours su waxee Macky mosul wax waa réew mi Macky waa réew mi ñoruñu ko. maam Macky faalewuñu ñun en un mot Macky ñi mu jox cër mooy ay kilifaam yi nekk bitim réew. et soo xoolee Macky sax nee na moom dafa bëgg créer benn fondation parce que dafa bëgg liggéey ko waa bitim réew yi Macky pense à une carrière internationale en réalité et man gëm naa ni carrière boobu mënut ko am. Macky li mu def ci réew mi ak plainte yu nekk ces pays contre lui ak tous ces morts là qu'il y a dans ce pays ak tooñ geeg yàq gi mu def si dëkk bi Macky daa def des choses inédites maam Macky def na fi lu nit mësta def man gëw ma ni on aura dans l'avenir président bi nga xam ne dina pire que Macky Sall. man gëw ma ko. Macky rey na ay nit Sénégal yemu ci Macky emprisonné lu pour 3000 personnes Sénégal Macky tax na ay nit exilés soo règne de Macky Sall des gens sont disparus dans ce pays des centaines de personnes ont été torturées dans ce pays Macky jàpp na ba jàpp ay soxna yi nga xam ne defuñ dara ay jigéen ay mères de famille man sama xel toujours dafay dem soxna Ami Dia. famille Bodian. Une mère de famille bu yor bébé de 2 mois buy namp ak xale bu am 2 ans. ñu jàpp leen mandat dépôt ensemble yóbbu leen kaso. maanaam Macky li mu def si dëkk bi man pour man il a poussé le Rubicon trop loin. yàq-yàq yëpp Macky def nag tax na Macky à jamais Macky mënutul am tranquillité. Macky mënutul am jàmm quel que soit fu mu nekk ci àdduna bi te nag dafa am leen yoo xam ne. daf koo xamagul rek waaye bu demee ba li mu yaakaar ni mooy nguur mooy signature mu yor ak force de l'ordre yi mu yor yoo xam ne yëpp moo ko moom bu demee ba ñàkk loolu ba redevenir citoyen ordinaire suba Macky man dama ragal sax dina xaru.